salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu man la sëriñ Abdou Gora Mbaye Pire nekk jëriñ sëriñ Saliou Mbacké fii ci Kajoor daan ànd ak liggéey bii nga xam ne liggéey bi sëriñ Tuubaa la jaare ko Seexuna sëriñ Saliou Mbacké sama sang ba daan ko ànd ak jëmmam ju tedd ji fi bàyyi ko bi yàggul sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Saliou di ñaan yàlla dolli ko ngërëm ak i tawfeex ak mboolem bokk jullit yëpp sëñ Ibrahima Khalil Diop tey su ma doon tontu tey li nga laaj ci Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou dama lay wax ni la borom ak njàmbaara ngoog ku am pëseefa ngoog ku am dogoo ngoog ku sellal mu ngoog ku dëggal mu ngoog daana wax naan liggéey bi may liggéey Sëñ Tuubaa képp ku ci ànd ak man ñett at dawoo ma xam ne jàmbaar nga man nag yàlla tawfeex na ma ànd ma ak moom 19 ans ñaar fukki at manqué benn yoo xam ni koroog ba Serigne Saliou Mbacké ñibbi àjjana wax jam waxoon ni damay wéy rek du ma dëpp du ma taxaw du ma gestu du ma dëng daay lu ma dab baax na lu ma dayel baax na koroog ba mu ko waxee ba tey daal ni yéen jëruñi nag tàllal naa ne loxo képp ku am yéene ànd ak ma liggéey Sëñ Tuubaa bi Serigne Saliou Mbacké boobee ci laa jaayante ànd ak moom jébbal ci moom yeesal sama njëbbal ci moom naa ma ko defoon ci waajur ba Serigne Saliou Mbacké tawfeex ji ma ci am nag ma ñëw di ko ziare bàyyi ko ndokkaa mu waa ndokkaa yi ma dikk ziare mu yeeyu waa ndokkaa yi ba mu ñëwee di ko nuyu man ma yow de si Abdou ba may wax taxoo may wax ndax yow liggéey maa yow ñoo koy ànd xanaa ka da ngay mel ni so daal bu ñu libéré rek nga dem sa kër toog waaye saa su na soxla da ngay dikkaat kon da ngay dem Kajoor nekk Pire liggéey bi Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké bi dama ko ànd ak yow mu jëm ci dugub ji def ay cere mu jëm xel koom ñoom sama njëlbeen nag moom dafa ma cee jox ndigal ak doy la ko xam ne kenn mënu la ko wax ndax la ma njëkk a jox ci ab liggéey muy 10 tonnes may ni ko Pire ànd ko bokk taalibe yi ko may ni Baye Moussa Samb ak bërëm daayira yi nekk Pire ñu defal ko ay cere diggante bu gàtt ba ma indaatee mu sàkkuwaat lool ci man joxaat ma 20 tonnes mujj gi nag am dëkk yu koy laaj ci réew mi biñ ma ko waxee ma dem laaj ndigal ci ma ne ko Mbacké dafa am jëmm yu dëkk ci yeneen gox yi dëkk bëgg tàbb ci liggéey bi te bëgguma ci yóbbu dem fenn te aw ma sa ndigal ma sa du dégg nga am nga ndigal képp ko waxtaanal ba déggoo ci ak moom dëppoo ci na nga dem yóbbu ko te xam ni Sëñ Tuubaa muy liggéey dana la ñaan yàlla taxawu la loolee ci laa demee mujj gi ba àggoon naa ci at mu nekk mu jox ma lu ma 210 tonnes juróom-ñaari remorque juróom-ñaari 30 tonnes yoo xam danaa ko sarcee pepp jële ko Touba xel koom séddale ko ci réew mi dégg nga Kajoor ak Bawol nga xam ne àggoon na ci dëkk yi téeméeri dëkk ak topp ëpp na ko sax ndax dëkk yu mag yi mooy téeméeri nang waaye dëkk bu mag boot nga la ma fukki dëkk nga xam ne boo waroon xayma tey ñett téeméer dëkk ak nangam ànd na ak ñoom liggéey bii muy dugub ji def ak cere mu jëm xel koom nekk rafetement doo ngay xel koom diggante Thiès Louga Bambey Sagata Darou Moussi Mboro Pire Tiawa Ngaye Dakar Caajaay Mbuur Xombal Diamniadio fépp yóbbu naa fi liggéey bi Sëñ Tuubaa Serigne Saliou Mbacké bi mu doyloo ma wóolu ma def ci man fit ak njàmbaar joo xam ne wër na ma ni moo ma ndax dama naa wax naan Serigne Cheikh de dëggal gi ak baax gi day bëgg ba lay liggéeyloo nga am patience nga am njàmbaar nga am dal lépp la liggéeyantuloo li ci firnde rek dafa am benn bis jamono bay door liggéey bi am si bis ma am jafe-jafe remorque ci may yóbbu oto bi yóbbu dugub ji ma fekk fi jumaa ji muy doon defee di nekk Altu Daaru Salaam dafa liggéey juma fekk ko fa jamono muy taxawul jumaa ji maanaam ndànk ci moom ne ko Mbacké man de dafa mel ni liggéey bi tàmbali naa ko yóbbu naa benn chargement ba damaa dese lu ma juróom benn chargement yoo xam ne amaguma oto bu ko yóbbu ak remorque yóbbu te remorque bi yaa si def gasoil Serigne Cheikh ni ma Cheikh bu dee nga demal nga liggéeyantu su ko bopp am ngay pexe du ma ci jéem dara nga xam ne kor ba ma jógee foofee daf maa buub ma ne man daal lii jaaxal na ma am mag mu waxtaan ak man ci jotaay boobee ni ma yow de sëriñ bi dégg naa mu wax ak yow ngir wut oto yooyu yóbbu dugub ji ba ma nettali li ma sëñ Cheikh wax mag moom ni ma amul fula demal Pire toog fa ba laajte ni ko dugub ji demul dina wut lu ko yóbbu na moo la pexe yu mën a watoon ne kii de waxam bii nekkul lu gën mag mu baax nag ku ñuy wax ndongo Dramé digal ni ma sëñ bi dalaa bëgg
nga mën na sa bopp daa bëgg bu la liggéeyloo la ci aju liggéey ba nga di ko taxaw sa bopp loolee ci laa jógee def ay pexe ba day yekk ñu wax sëñ Abdoulaye Ndiaye Serigne Mbaye Touré sëñ Ibrahima Wade ñu tawfeexal ma di ma jox ay oto ma di ko chargé ay 30 tonnes di ko séddale ci réew mi tawfeex dama ci am nag mooy liggéey boo xam ne mos naa ko fay jëlee muy ay 30 tonnes 210 tonnes suñu Xaadim Ngay mi yor magasin bi saa su ma ñëwee am na ci at moo xam dani ma sëñ bu góor a mbaay de mboolem saako dugub yi nga fi jëlee saako cere yi nga indiwaat moo gën a bari ngir lan sa barkeelu bi doomu aadama yi barkeelu man Serigne Cheikh dafa ma am jàngal ab liggéey may moo fit ci moom liggéeyam bi cër bu nekk am naa ko ci mu jox ma kàddoom nag lépp lu waay xewle bisi tiis yi ak bisi mbégte yi lépp ci man am su ma ko yëgalee ni ko dëkk sàngam kat dañu àndal liggéey bi dafa am xewle mun ma am nga ndigal dem teew ma fa doyloo ma yëkkati am néeg jox ma ko ci biir kër Serigne Saliou Mbacké ne dama bëgg nga fii defa su ma soxlaa xam foo nekk ku lay seet fekk la fa bisit sëñ Xalil fekk naa ko waa màggal Tuubaa waaye man nag sama mbir daa gaaw am naa ci yéene joo xam ne suñu borom laa ko seereel sant naa la gërëm naa la waaye Serigne Cheikh ku dalangoo ko borom jàkk yi ak jumaa yi borom xel koom amoon naa yéene alxamis bi laa programme woon waxoon ko ngir yóbbu ko saabu dong yi ma baaxoo ànd ak jëwriñ yi ma ànd liggéey bi ndax yàlla dogal ma jiite fukki fédération yoo xam ne seen jëwriñ ànd ak ñoom ci réew mi di liggéey Sëriñ Tuubaa Serigne Saliou Mbacké fédération Xelcom Dakar fédération Xelcom Thiès fédération Xelcom Tivaouane fédération Xelcom Mboro fédération Xelcom Tivaouane fédération Xelcom Pire fédération Xelcom Ngaye fédération Xelcom Kébémer fédération Xelcom Darou Moussi fédération Xelcom Touba fédération Xelcom Bambey mboolem fédération yëpp nag am na jëwriñ yoo xam ne topp jëwriñ ñoo ko ŋànk waaye yëpp yàlla dogalaat ma nekkaat seen jëwriñ waaye jëwriñ ko ma def seen jëwriñ tamit teewul moom Serigne Cheikh lépp loo xam ne maa ngi koy def dama koy ànd ak waxtaanee ak ñoom ñu doyloo ma jiite ma seen kanam gannaaw ba ma Serigne Cheikh jiite leen waaw dafay xat ndax kon bëgg ma wax ji gudd ndax kon naa leeral fédération bi nekk na muy demee ak ña nekk ci bopp ak lépp benn waaye sëñ Xalil ma la xama ni yoonu murit ñàkk na koo xam ni néew ma duñ ko amaat de waaye du yombati de murit saadix jàmbaar borom fit te li ma gën a yéem dafa yar ak njabootam ci ak taalibe yar leen tarbiyee leen bañ tegu ci jàngal leen tegal ci aw yoon su noonu la ko njabootam gépp wegg woon teg ko ci fa mu war a tegu ay soxna yi boppam noonu rakk yi boppam rek ñëpp dañ ko baawoon xel jox ko cër mu sëñ Moustapha Saliou sëñ Bassirou mii fi nekk te yàlla na fi yàgg te wér ak Serigne Djili ak Cheikh Mourtada yàlla taxaw leen dëgër leen ndax liggéey bi yàlla daa dogoon ndax jekk dama ko àndoon ak ñoom ndax ni ma naan taxawoo Serigne Cheikh noonu la àndoon ak sëñ Bass Saliou mii donc liggéey ay Ibrahima dara njee ci njurul ku ñu wax si mal genn la ma daan booleel addi yëpp sëñ Bass tere jëm xel koom ay daara maa koy taxawoon kazalika sëñ Djili ak sëñ Mourtada mu sëñ Sall loolu nag muy tawfeex joo xam ne maa ngi soññaat bépp bëgg tali boo xam yàlla nga ànd ak ma liggéey bi bu kenn deg sa la xasaay Serigne Touba jugu fi te l'islam bu doon luy fay mbaa luy jeex kon bu Rasul lay faatoon Ababacar daa taxaw daa ni képp ko doon jaamu yàlla jugu fi ku la jàpp Rasul lay jóge na fa Ababacar bu mu fi jógee Omar taxaw Ousmane Aliou kazalika ba téeméer at yu nekk suñu borom yabal benn mu jaddit mu taxawu diina ji maam xaw fii ba ma saalee noonu ba Sëriñ Tuubaa dikk ba Sëriñ Tuubaa ñëwee ba tamit àdduna bépp lëndëmoon na waa Cheikh Moustapha Karim taxaw sëñ Fallou kasaalika ba sëñ Saloum nelawee xel comme ñëpp dana fay waaye Serigne Cheikh ak njàmbaaram ak pëstéefam yokkaat dafa ñeenti daara teewul ak daara boppam sos ci xilaafaam Mbundum dafa bay ceeb Aname Casamance dafa bay ceeb Mbundum mu nga Waalo Aname ma nga Casamance Bustaan Xabbaan lépp Serigne Cheikh yeesalaat na ko Daaru Shakoor Daaru Nahim Jësbu tey sur xaasir gi nga xam fa la wàcc liggéey fekk na ko ay yoon wi woon mboolem koo xam ne daa nga nàmpe ci moom may sëñ Cheikh may na law fit ak njàmbaar ak nangu léegi ak dëggal ak sellal def ci yow jikko joo xam ne donte bu nekkoon ci yow sëñ Cheikh tax na nga am ko ndax moom ku ngistal mën a ànd ak moom ku dëggul mën a ànd ak moom ma bëgg rek ñu ñëpp dañ laxasawaat te xam ne lislaam du jeex nag xel comme nañ gën a laxasawaat ci liggéey Serigne Saliou Mbacké man da dogoon naa jaayante naa jël sama roog yi jébbal ko njabootu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké jaale ko sëñ Bass mi fi nekk Serigne Saliou ak i doomam ak i rakkam fas yéene ànd ak ñoom ni ma àndoon Serigne Cheikh di waa Pire gépp ak Kajoor gépp ak Bawol képp xam maa sa jëwriñ
wala boog maa sa wasila nga doxale sa diggante sëñ Tuubaa sama jëmm ji rawatina njabootu Cheikh Moussa Mbaye gépp nga xam ne yàlla dogal ñi nga xam ne seeni baay seeni maam doona jëbbaloon Cheikh Moussa Mbaye te yàlla dogal te ma seen wasila ñu yeesal ko léréw ko ci man maa ngi ñaan tale naa leen loxo ngala ba kenn yuqat ba kenn deltu gannaaw nañ ànd liggéey sëriñ Tuubaa liggéey sëriñ Saliou waaye maa ngi woo tam sama bokk dongo tarbe yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi sëñ Abdou Ndiaye ak sëñ Cheikh Jenn sëñ Choy bu Ndooy sëñ Xaadim Seck ak mboolem dongo tarbe foofu jëruñ nekk nañ la xasuwaat te xam ne liggéey suñu Tuubaa dëgg-dëgg mi ngi soog a tàmbali te sëriñ Saliou de leba nañ bor boo xam ne mën a su koo fay ndax la waxoon ne jox la ma ndaw ñi ma def ci ñoom la suñu Tuubaa defañ ci mag ña loolee tey daay feeñ ci ñun mboolem ko xam ne sëriñ Saliou Mbacke moo la yar ba noppi ci yow bëggoo doon sa moroom kon loolu ak sant yàlla ndax am nga yëg-yëg boo xam ne jàpp nga ne yow dong la ko Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacke defal te man mii di Abdou Gora Mbaye de Sëriñ Saliou Mbacke aw naa man foo xam ne su ma goree ba bàyyee woon sax ëkk mbaa dara mbaa aw dal danaa topp loolee ndax Sëriñ Saliou Mbacke moo ma sagal moo ma siggil kër Cheikh Moussa Mbaye Sëriñ Saliou moo ko yeesal yàlla dogal na maa ngi fa ñaari daara fii ci kër gi jën daara ji sëriñ Ibrahima Khalil Lo surtout si Massamba Diop Sam moo fi jàngale ak it doomi sëñ Soxna Abi Mbacke mu si am surtout moom maam ci ne Ibrahima den daara ji nekk kër Gallo Kebe sama doom Cheikh Naa Mbaye moo fi jàngale wat naa alxuraan ci daara ji ginantu moo xam ne mokkal alxuraan bind kaamil bi jëbbal ko sëñ Cheikh moo fa jàngale kon toofari ji mooy lan la Sëriñ Saliou Mbacke defoon ci ñun fas yéene ko yaatal ci doomu aadama yi ndax bi Sëriñ Saliou Mbacke daa wax ci xel comme ni sama daara yi indiwu mu leen fi ngir di leen jox ab dund ngir ngeen di lekk naan dafa am lu ma bëgg a def ci yéen loolee laa bëgg ba sottee ëllëg ngeen def ko ci ñeneen loolee nag mooy lan mooy ak defar doomu aadama ak defaru ma sëkk nit nekk doomu aadama xam-xammee kon maa ngi ziare bokk donc tarbiyin maa ngi nuyu baax Serigne Mor Dieng Mbaye mi xalifa Cheikh Moussa Mbaye ak ay rakkam Serigne Moustapha Mbaye Serigne Cheikh Ndoye Mbaye suñu waajur soxna Aïda Mbaye mi seen mag njabootu Cheikh Moussa Mbaye bépp ak bépp daayira boo xam bu nekk Pire ak li ko daan ànd ak ma liggéey bi xel koom bii maa ngi la bàyyi xel baax Fatouma sëñ Moussa Sam Baye Fall sama doon jiite sama Mamadou jiite soxna Awa Fall sëñ Bàcci Guèye soxna yaay Caaray si Abdou Amadou Fall jam ñaajoon waa Tiyaawoon soxna Aram Ñang bu Mboro soxna Awa Fall Jogo ñëpp Fatouma tamit soxna Kine Kebe bu Keemeer Fatouma tamit soxna Aada Jeng bu Paraba soxna Ndiaye Seck ñëpp maa ngi bëgg di leen siyaare Mambarim Guèye Pekkees sëñ Saliou si bu xaatar si Darou mu sëñ Pape Diop Fatouma sëñ Mara Sène bu Cilmaxa fédération xel comme Touba soxna Mariam Ndiaye yëpp soo ndeylum pulaye son mbir joom daamaatu soxna Kour Sànk yëpp soxna Awa Fall Bam yëpp ma lañ bëgg di leen siyaare bu baax Moussa Fall kër ma daaro Fatouma tamit Ousmane Dieng bu Pout ñëpp sëñ Adama fa bari ñi sëñ Modou Bakk gi ke sëñ Touba jam ñaajo sëñ Touba Tëngéej ñëpp maa ngi leen bëggee sëñ Abdou Xol bu Thiès soo aji Dramé waaye yu ma kenn képp xam tudduma ko rek sëñ Daouda kan bu njaxate si Baye su Val sëñ Ndiass Sàmm sëñ Moustapha jiite bu jiite Yaasin Moussil ñëpp maa ngi di bëggee ndax fédération yi dafa bari te yaatoo te fii bitim réew ba Amérique ba États-Unis ba Europe ñëpp dañ cee bokk ndax yi seen xëymee ci liggéey Sëñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké man nag sant naa leen baax ànd ngi ànd ak man doyloo ma ngi jëmmi Sëñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké ñu ànd liggéey Sëñ Tuubaa Sëriñ Saliou di liggéey Sëriñ Tuubaa maa ngi ñaan wax bayit bi Sëñ Tuubaa indi woon di ko déel ñi nga xam ñoo koy liggéeyal yàlla nañ ca bokk wa kullu man xaddama aw zaara fan ji xiw fi la aw zaara képp ku ma liggéeyal mbaa mu siyaar ma yow sama borom na ko jëgg ay bàkkaaram te ana mucc fi ak fa ñoom waq de xawaa yëlisin daa moo fi ximate waxëb lahum maa raw moo yàlla suñu borom defal bootu bayit woowu yàlla suñu borom na nga fay aajo képp xam ne sax na ci dama liggéeyal kon daa moo nañ sax tak ci liggéey Sëñ Tuubaa man nag laxasatuwaan naa ndax waaye nag dañ fédération laxasa da xam ni Sëñ Tuubaa amu tànk ginnaaw maa ngi woo ñëpp nag di leen xamal ne Sëñ Abdou Gora Mbaye moom mu ngi ci la ko war rek ci la fa tey nekk muy liggéey Sëñ Tuubaa yàlla na yeex bakkaar muy fekk Sëñ Tuubaa waa këram maa ngi ziar ñëpp jaaj ñëpp waaye daal li mën a wóor mooy Sëriñ si Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Saliou def ci ay jumaa def ko ci ay daara def ko ci ay jàkka ci réew mii yombatul nga gis ko defati la Sëriñ Saliou Mbacké waxoon ne du ma dem mukk ba leen nag su ma leen jiitoo dox di leen gestu su ma dem ba séentu ma taxaw nag leen su ma leen nekkee ne gisuma la ma dëpp dox day génn su fekkee ngeen dem ma jiitale waaye dama àggu ngeen wax jooju jàpp naa tey jii leen soog a firé ko Sëriñ Saliou Mbacké jóge fi sëñ Bass mi moom Sëriñ Saliou nañ ko ñaanal gudd fan wér jàmbaar la borom pëseef la ak dagom ak jaayamtu ñëpp xamante ko kon boog bu kenn tax fondation yi salixaat yi ñëpp génération yi bu kenn des ginnaaw nañ ànd liggéey Sëñ Tuubaa dundal Xelcom ne Xelcom nekkul luy fay Xelcom barab liggéey kaay la boo xam ne Sëriñ Cheikh soññee na ci lu bari wax na ne nekk gi mu nekk ci xol nit ñi nii ak nekk gi mu nekk ci xol nit ñi moom Xelcom ak fas gi fas dafa jariñ te man ko fa amee loolu moo ko bàcc ci Xelcom da ko coor yëpp da ko ci fekk loolu nag jugu fi kon Sëñ Bass ngi fi ak i doom ak i rakkam kon nañu wéy la waat liggéey Sëñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké bi te jamono ji ci na mooy ëpp ci xew kon nag képp xam daa nga dem Xelcom daa nga jóg jàpp ci liggéey bi waaye
bu teg si la xasaayin man dafa ma féete woon ci baraay bi ci cere yi xel koom ak saabu yi tëjee la ak fas yéene def bu fas yéene incha allah rabbi la 11 bi alxames la fas yéene ziare Serigne Bass moom Serigne Saliou Mbacké jëbboog sama addiye maa ngi mbooloo mi bokk ànd liggéey suñu Tuubaa su ma fa jógee àgg fa Serigne Khadim mi fi nekk Serigne Cheikh jaalewaale ko yeesoo suñ ko moom mottali suñu yéene ci moom ci bàyyam ba ngi jëmmi suñu Tuubaa Serigne Saliou Mbacké Cheikh Abdou Gora Mbaye la Pire moom Serigne Saliou jëruñu Serigne Tuubaa Serigne Saliou Mbacké fii ci Kajoor jërë ngeen jëf